sëñ Cheikh Tidiane Sy dafa am gan maanaam dafa am ganu nen ne soxnaam yeeweeku mu ñëw wax ko sëñ Babacar sëñ Babacar di ko xanaa sa maam nga koy tudde mu ni ma takkat wóor na ko ni duma ko tudde sama maam ma ni ko déedéet mu ni ma xanaa sa maam Alaaji Abdul Hamid nga koy tudde ma ni ko déedéet mu ni ma walla sa nijaay Ousmane moom effacé na boppam moom sëñ Babacar ne ma ni ko déedéet mu ni ma yée xam naa ki nga koy tudde waaw ma ni ko kan nga jàpp mu ni ma Sëriñ Mansour waaw moo tax sëñ Cheikh Tidiane Sy taawu mu tudde ko Sëriñ Mansour ba ñu demee bay ndokkeel sëñ Babacar keroog ca bésu ngénte la bi sëñ Mansour ak sëñ Cheikh toogee ci kanamu sëñ Babacar sëñ Mansour dafa xëcc mbubbu sëñ Cheikh mu jox ko noppam mu ni ko yàlla mottalil na la sa mébét waaye ñaanal ma man it yàlla mottalil ma sama mébét waaw Cheikh Tidiane mii gane àdduna mu tudde ko ko keroog ba nu ñëwee di ndokkeel sëñ Babacar ñoom ñaar toog ci suuf sëriñ Muneeroo nga ca sëriñ Abdoo nga ca tabaarakallaahu ak ñi àndoon ak ñoom sëñ Babacar dafa joxoñ sëriñ Mansour ak sëriñ Cheikh ni leen fekk tàqali ko wu leen lu ngeen bëgg ma def ko waaw di ñaan nag ci barke mag ñi yàlla sàmmal nu loolu ci biir ak ci biti waaw li sëriñ Mbay Mansour wax sànq alxalifa wax ko ci ñaan jàmm ci réew mi dañu gisul leneen lu fi war a am waaw gisuñu leneen lu fi war a am xanaa rekkit gën koo dëgëral gën ko ñaan waaye moom bari na kuy soow waaw sëñ Cheikh Tidiane Sy ma ko waxoon de mu ni ma bari na ku taxaw ci mbedd mi di saaga mu ni ma xam nga lu mu amul ma ni ko mu ni ma tasu ataaya waaw mu ni ma la muy soow dara taxawu ci waaw mu ni ma parce que naanul ataaya mu ni ma mukallaf moo xam ni boo naanul ataaya taxaw ci mbedd mi saaga mu ni ma kooku lu mu mën defal réew mi soow waaw bu kii ne gouvernement la bokk kii ne opposition la bokk kii ne gouvernement la bokk kii ne opposition la bokk waaw fan la jàmm di amee mais nañ ko doxal te bañ a saaga waaw nañ ko doxal te bañ a saaga kenn ku nekk libre nga ci soutenir ki dal sa xel waaw mais bu ñu saaga waaw parce que saaga baaxul waaw donte le sëñ Cheikh nee na ma du xaqiiqa moo tax du la taq waaw mu ni ma bu doon xaqiiqa buñ la ko defee nga wone fu mu taq sa mbubb walla sa yaram mais mënuloo ko parce que amul nekkul waaw te itam mukallaf dafay dépasser yenn yi waaw am na loo xam da nga koy def pour sa personnalité da nga koy def pour sa dignité waaw xam nga yi ñaaw yépp alquran tere ko yi ñaaw yépp amul lu ci yàllay jariñoo mais lu protéger sa dignité rekk a tax bari na lu alquran tere protéger dignité moo tax